يا عرب ويا عجم ay bismillah Daaru Baaxum Pire lillahi rasulillah khairul anay tey ma jéem a jóg tey xamle ca mbar ma ay amal wayal ma Mbàkke ki gën ci réew mi moo ñàkk nawle ci xeeti bégle ki jar na xamle moo man ci réew mi Seex Saaliw dem na Seex Saaliw dem na Seex Saaliw dem na yaakaari jaam ji cey fu ni jaleeti waaju mel ni Saaliw ay njurul de mooy jooy am xaban de mooy jooy am ndokaan de mooy jooy am dongam yi ñooy jooy am daram yi ñooy jooy Seex Saaliw dem na Seex Saaliw dem na Seex Saaliw dem na ay bu Bamba yónnee yow lañ fa woolo Bamba la woolu maam Ceerno Faate waram borom maqaama am ngay keraama ne leen jaaraama Seex Abdulaato borom keraama am ngay maqaama borom keraama ne leen jaaraama Seex Abdulaato Rama baylaan Mbàkke am ngay maqaama yor ngay kiraama ne leen jaaraama Seex Abdulaato ma baylaan laato bismillahi ay ma wax lillahi rasulillahi ay xayrul anaayi ay ma jéem a jóg tey xam lee ci mbar ma ay amar wayal ma Mbàkke ki gën ci réew mi moo ñàkk nawle ci xeeti bégle ki jar na xamle moo man ci réew mi ay njurul ma ngay jooy am xabaana ngay jooy ay ndokaana ngay jooy am xayam nga mooy jooy Seex Saaliw dem na Seex Saaliw dem na Seex Saaliw dem na yaakaari jaam ñi yaakaari jaam ñi ay fu ni jëleeti waaju mel ni Saaliw ay fu ni jëleeti waaju mel ni Saaliw Seex Saaliw dem na ay bu Bamba yónnee yow lañ fa woolo Bamba la woolu maam Ceerno Faate Muhammadu ya Rasulillah Muhammadu borom belal baylaat borom belal baylaat borom belal jaajëf jaajëf Seex Abdu jaajëf Seex Abdu jaajëf Seex Abdu jaajëf Seex Abdu jaajëf Seex Ibra jaajëf Seex Ibra jaajëf ren kawal waa diwaan ba naan jëjëf ñépp waa di ko ñaanal naan ko bàyyi laa doonu digal doonu tere nu bàyyi tey jëf ñépp waa di ko ñaanal naan ko bàyyi laa doonu ñu def doonu tere nu bàyyi tey jëf ñépp waa di ko ñaanal naan ko bàyyi laa digal ñu def doonu tere ñu bàyyi tey jëf ñépp waa di ko ñaanal naan ko bàyyi laa ñu def doonu tere ñu bàyyi tey jëf ñépp waa di ko ñaanal naan ko bàyyi laa ajaleen ñu seede way wi kenn bañ a xër ajaleen ñu seede way wi kenn bañ a xër maam sama Dumbe Mbàkke sant ko war na noo Seex Abdulaay Dumbe Mbàkke maami bàyyi laat ajaleen ñu seede way wi tax ba nu xam ajaleen ñu seede way wi tax ba nu xam maam Seex Dumbe Mbàkke sant ko war na noo te way wi tax ba nu xam Seex Abdulaay te way wi tax ba
banu xam Seex Abdullah Ndumbe Mbàkke maami Baay Laat ajaleen ñu seede way wi tax banu xam ajaleen ñu seede way wi tax banu xam maam Seex ma Ndumbe Mbàkke sant ko war nanu tax banu xam Seex Abdullah te way wi tax banu xam Seex Abdullah Ndumbe Mbàkke anano Baay Laat ku koy wutal maas man de dum wutal ma Baay Laat ku koy wutal maas man de dum wutal ma Baay Laat ku koy wutal maas man de dum man de dum ko wutal maas man de dum man de dum ko wutal maas man de dum wutal ma dum ko wutal maas de dum ko dum ko wutal maas Baay Laat ku koy wutal maas man de dum ko wutal maas nun de dum ko wutal maas nun de dun ko wutal maas dun ko wutal maas wutal maas Seex Abibo dun ko wutal maas Seex Abibo dun ko wutal maas doy na ba ko Seex Abdullah de doy na ba ko ku taalibe jërëjëf borom Tuuba jaarama Ahmadu Ndumbe Baay Laat de doy na ba ku taalibe Baay Laat de doy na ba ku taalibe jaarama Ahmadu Ndumbe doy na ba ko Seex Abdullah de doy na ba ko jërëjëf borom Tuuba jaarama Baay Laat de doy na ba ku taalibe Baay Laat de doy na ba ku taalibe jaarama Ahmadu Ndumbe dimbali nga na Seex Abdullah de dimbali nga na Seex Abdullah de dimbali nga na Seex Abdullah de dimbali nga na barab nga na noo ngi lay ñaan nga yàgg fee doy na ba ku taalibe Baay Laat de doy na ba ku taalibe Tuuba jaarama Ahmadu Ndumbe Seex Abdullah diwa Seex Abdullah diwa Seex Abdullah de jibilo doy na ba ku taalibe Baay Laat de doy na ba ku taalibe jaarama Ahmadu Ndumbe jërëjëf borom Tuuba jaarama Ahmadu Ndumbe la ilaha ci Yàlla la ilaha ci Yàlla Seex Abdullah yaa ka baax yow la ñu wóolo la ilaha illallah la ilaha illallah ci Yàlla la ilaha ci Yàlla la ilaha ci Yàlla Seex Abdullah yaa ka baax yow la ñu wóolo la ilaha illallah la ilaha illallah ci Yàlla bu leen jooy ci Yàlla bu leen jooy ci Yàlla bu leen jooy Sëriñ Saaliwu ma nga jana la ilaha illallah la ilaha illallah gaay ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax di leen ñaanal yàlla jàmm yàgg si yéen si barki Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam gaay di am rafetlu bu baax a baax si suñu teewaay tey Daaru Bakhoum TV waa Sénégal yëpp duñu suivre si émission diine si ay émission taxawaay kon boo leen suivre scène bi bu baax di ngeen si gis yëfi diine rek moo tax scène bi mooy tax a déplacer scène bi quoi mais ñëw nañ fii gis nañu ay talent ay xale yoo xam ni mën nañoo way
seet nañu surtout kii njëkk a way maam ki ñu fekk mu njëkk a way kooku moo ñu gën a ñor sax waaye comme kilifa bi yow yaay kilifa daayira bi tey yow yaa taxawaayu kilifa tey ba def lii si ñoom kon ñu ngi lay ziarawaat bu baax a baax maanaam lan ngay lancé sa tour ak lan fan ngay bëgg a yóbbu sa daayira émission boo xam ni tey gaa yëpp Sénégal yëpp ñoo koy suivre di ko ziaraat bu baax di ziarawaat suñu kilifa bi alxaaji ñu ngi koy ziaraat bu baax a baax kon bisimilah ñu ngi lay bàyyi kilifa ji nga nuyoo ak waa télé Darou Bakhoum TV. aouzu billah bismillah alhamdulillah jërëjëf Serigne Touba jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Ndoumbe Xabaan jërëjëfati Cheikh Ahmadou Ndoumbe jërëjëfati Cheikh Abdoul Ahad Mbacké noo ngi ziyaarewaat bu baax di ziyaare kulluhum rek waaye di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Serigne Mountakhal Basir waaye di ziyaare suñu xalifa di suñu buntu kër Serigne Touba di Serigne Ibrahima Khoudia waaye di ziyaare tamit suñu xalifa ci buntu kër gi di Serigne Ibrahima Mbacké moom Serigne Abibou moom Serigne Mandoumbe daayira bii nag day daayira boo xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Abibou moom Serigne Mandoumbe Xabaan moom moo ko sosoon bi mu ko soseeg léegi mu ngi dem ci ay at daayira yi nag du benn bi kese ay daayira la lii mix la daayira bi mu ngi tudd Babou Salaam biir Babou Salaam bi dafa am composition bu mu def dafa am waxfirula am boo xam ne moo tudd sikrula am boo xam ne moo tudd jëf jël am bëgg Bamba en même temps am Bamba mus xam daayira yii nii ñooy daayira yoo xam ñoo composé bii nga xam ne mooy Babou Salaam bii mooy fédération bi moo tudd Babou Salaam moo tënk daayira yooyu yëpp waaw kon kilifa ji ñu ngi lay ziyaarat bu baax a baax di dox ndongo mi rek pour mu commencer way bi bu baax mu xam ni Sénégal yëpp ñoo koy suivre si émission Darou Bakhoum TV nu mu gën a rafetee rek gën ñoo neex ñun waa télé bi ñu gën ñoo suivre si émission bi korog ñu ngi jógee émission Tafsir Gueye ñëpp xam nañ ko si Sénégal korog ñu ngi koy jógee del en direct lañ ko jëloon si télé Darou Bakhoum TV tamit kon ñu ngi jox xale bi mu présenté turam bu baax pour waa Sénégal gën kaa ràññee gën kaa xàmmee tey parce que xale bu am talent la moom xale yi fi jote romb yëpp ay xale yu am talent lañ kon xale bi rawatina bu ñëwee dinañ won loo xam ni dinañ won talent bu rafet daal kon bëgg nañ ko jàppale waa télé bi jàppale ko bu baax a baax su dee mën nañoo tourner ay yenn kii sax si dëkk bi incha allah dinañ ko def ak moom bu baax a baax incha allah bisimilah. bisimilah auzubillahi mina seytaani rajim bisimilah rahmaani rahim barki Seex Abdoulaye barki Seex Abdoulaye bismillahi alhamdulillahi sant yàlla war na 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 bismillahi alhamdulillahi bakk faal war na bismillahi alhamdulillahi sant yàlla war na bismillahi alhamdulillahi sant yàlla war na alhamdulillahi rabbil alamina bakk faal war na alhamdulillahi rabbil alamina bakk faal war na war na ku dib julli sax rawatina baay faal bakk faal war na billahi war na ku dib julli sax rawatina baay faal bakk faal war na mooy ki nu baaxal moo nu yeesal moo nu defi baay faal mooy ki nu baaxee li gën ci diine muy laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah faal laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah faal laa ilaaha illallah
la ilaha illallah Fall la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Muhammadu mooy Mustafa Fall Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah La ilaha illallah Fall La ilaha illallah La ilaha illallah Fall La ilaha illallah La ilaha illallah Fall La ilaha illallah illallah La ilaha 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 illallah illallah La ilaha illallah Muhammadu mooy Mustafa Fall Muhammadu Rasulullah Muhammadu mooy Mustafa Fall Muhammadu Rasulullah Mustafa Seex Mustafa Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Fallu ay gada neex pour na gaañi ndax neex Fallu rek la neex Fallu ay gada neex pour na gaañi ndax neex Fallu rek la neex mi ma xeba may re Fallu ay gada neex pour na gaañi ndax neex Fallu rek la neex Fallu ay gada neex pour na gaañi ndax neex Fallu rek la neex Pisi for ini sol Mbàkke yaa nu koy jox ko ci gis la muy sol Pisi for ini sol Fallu moo nu koy jox ko ci gis la muy sol néegu ñax yi dem nan tax yu for yi ñëw nan léegi sax dani njoñ néegu ñax yi dem nan tax yu for yi ñëw nan léegi sax dani njoñ Pisi for yi ni sol Fallu moo nu koy jox ko ci gis la muy sol Pisi for yi ni sol Mbàkke yaa nu koy jox ko ci gis la muy sol xam nga maam Seera Faal mooy ki nu baaxal monu yeesal monu defi Baay Faal La ilaha illallah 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 Fall La ilaha illallah La ilaha illallah Fall La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah xiraw lu leen nu sant Soxna Jaara ngir moo nu may li tax nu sampi daara xiraw lu leen nu sant Soxna Jaara ngir moo nu may li tax nu sampi daara xiraw lu leen nu sant Soxna Jaara ngir moo nu may li tax nu sampi daara na ngeen ma digloon noppi xol te teewlu dee leen ma ñaanal te bañ may moolu na ngeen ma digloon noppi xol te teewlu dee leen ma ñaanal te bañ may moolu dinaa fi wax tuuti ci ay jaar-jaaram Soxna Jaara Buso kenn du maasam mu njëkk a topp Seexuna Xaadiimi ci waajuram soxna si lekka yéemi jëkka suturaal Seexul Xaadiimi ci waajur
turam soxna si lekk yéem taw sa ci sàkke du soxna jaara bu so ngir ndigal soxna baali kiimaan la Seexul Xadim wonoon na ko kiimaanam mu noppi waale soxna jaara baatin la Seexul Xadim wonoon na ko xar baaxam mu noppi waale soxna jaara baatin la bu doon jeneen jigéen daa ko naan bu doon jeneen jigéen daa ko naan jooju doom dama waa danaa ko doom demal banu fi Mam Jaara bu soo doy waa yu roy ci baraka naan jooju doom dama waa danaa ko doom demal banu fi Mam Jaara bu soo doy waa radi jéema roy ci Mam Baali waaye taxul kenn mel ni Mam Jaara bu leen ma tàngam lu bu leen ma tàngal bu leen naxal ndoxum ki leen di tàngal da ngeen na seen wagaani xol tataatan Mam Jaara waame la ku naanul yaaxam tana bawal tana Kajoor taw ñaambur bawala ngaan ko mar ëllëg di bi jaambur waalo ngi walwali diggante waalo ngir bëgg naan ka doomi Asta waalo ngi walwali diggante waalo ngir bëgg naan ka doomi Asta waalo jaaraama Mam Asta ma feeru na sa géej gi neex na waaju si faru na jaaraama Mam Jaara ma feeru Poroxaan na xoode yo noo ngi de tam bay Coroxaan Gànnaar de tam nanu banaan ba mandi yaay mbambulan sa ndox xajul ci mu xandi Gànnaar de tam nanu banaan ba mandi yaay mbambulan sa ndox xajul ci mu xandi jaaraama Mam Bintu Jenn jaaraama yati jiim lan la sedde Mam Bintu yati jiim lan la sedde Mam Bintu yati jiim lan la sedde Mam Bintu jasaakum Allahu xayran Mam Bintu xanaa xayral jasaa i soxna Mam Bintu jasaaka jaajëfati soxna Mam Bintu yéen jigéen mën ta mel ni Mam Bintu yéen jigéen mën ta mel ni Mam Bintu ibnu Seex Isa Jenn Mam Bintu yàlla boonu gaaw sore Mam Bintu safi dak mel ni géej Mam Bintu yàlla boonu gaaw sore Mam Bintu safi dak mel ni géej Mam Bintu yàlla boonu gaaw sore Mam Bintu safi dak mel ni géej Sëñ Sidi yàlla boonu gaaw sore Baay Sidi safi dak mel ni géej Sëñ Sidi yàlla boonu gaaw sore Sëñ Sidi safi dak mel ni géej Sëñ Ibra yàlla boonu gaaw sore Sëñ Ibra yàlla nga raamal soxna Mam Bintu yàlla boonu gaaw sore Mam Bintu yàlla boonu gaaw sore Mam Bintu yàlla boonu gaaw sore Mam Bintu yenn jaajëf yenn jaajëf yenn jaajëf yenn jaajëf jërëjëf a Seex Ahmadu Bamba يا